su may jël région par région fii ci région de Dakar mën naa ne département yi yëpp amoon nañu taxawaay bu doy waar bu rafet ci xeex bi ñu xeex contre le projet de liquidation de ce que nous partageons mooy fii ñu bëggoon yeggale Sénégal waaye nag Kër Massar da cee am une part particulière fii ci région de Dakar bu ñuy wax xeexu Pastef dëgg Kër Massar moo tax ñu wax li ngeen ci daj kenn daju ko ci li ngeen taxaw suñu wet kenn taxaw ko ci kon ngàcce gaalaama Kër Massar xam leen ni projet bi actionnaire majoritaire ngeen ci su ngeen ci ëppalewul kenn ëppalewu leen ci ndax bu du woon seen taxawaay fii ngeen taxawoo ko fii ci Kër Massar waaye daan bàyyi seen yitte yëpp déplacé wu fekki nit ñi biir Dakar jàppale leen ci jàmmarloo bi ak taxaw bi bu du woon loolu peut-être fii ñëw si ni luñ ko egsi te loolu c'est la jeunesse de Kër Massar mais également c'est vos parents qui se sont très tôt engagés dans le projet et qui vous ont soutenu moo tax ma ne Sénégal dafa am ñoo xam ne xamuñu parce que ñoom nañ daan defee politique ak nañ daan yeggee ci nguur moo tax saa yi nga dénkee pouvoir ñu caaxaane ko waaye ñun fu ñu jaar ak li woon suñu gëm-gëm moo tax ku yaakaar ni lii yàlla dénk ñu nañ ko caaxaane yow xamoo lu xew moo tax ba léegi ñoom ni ñuy opposé mënaguñu opposé wu parce que xamuñu ñun fi ñuy fi ban xaal la ñu toll ñun dañuy jaamu yàlla ci lii ñoom nag pour ñoom politique mbirum àdduna la mbirum fexe ba nax nit ñi ba jóg détourné ay milliards dugal sa poos sàggane réew mi ba pare seetaan nit ñi seen jafe-jafe est-ce que ñaar ñooñu mun nañoo xeex moo tax élection législative bi dañ leen war a duma goo xam ne écart bi dafa war a doon écart boo xam ne fa la ñuy jógee xam ni ñoom dem nañu définitivement à la retraite politique moo tax Assemblée nationale mooy liggéey réew mi de fi ñu ne fa la ñuy voté loi yi fa la ñuy voté budget bi fa la ñuy définir lan mooy li ñu war a xoole ci liberté yi ci droit politique yi ci droit syndical yi ci nationalisation yi ak ci contrat internationaux yi ci traité internationaux yi loolu amul lu ko ëpp cër ci Sénégal moo tax ngeen war ko farataal dama ne nag Kër Massar dafa am place bu am solo ci projet bi moo tax lépp lu concerné Kër Massar daf ma concerné man personnellement léegi dañuy wax ci oto bi ma ne Kër Massar en tant que département waroon na am lu ëpp ñaari député ndax soo seetee li fi dajee ci population wax dëgg yàlla waroon nañu xool nu ñuy yokkee la représentation de Kër Massar loolu tax ñun bi ñu gisee ni département bi ñaar moo ciy génn ñu am ñeneen ñoo xam ne man maa leen dugal ci liste nationale bi pour Kër Massar mun a am benn wala ñaari député yu ci yokku pour mën a taxawal leen assemblée nationale. Kër Massar tey jii Kër Massar les déplacements de population dafa jóge Dakar ñëw booru Kër Massar doog a war a continuer nag dem feneen ci booru Rufisque moo tax faw rek Kër Massar am des infrastructures adaptées su bërëb nekkee bi ñu naan Kër Massar bu njëkk ba defe naa village bi ñu deewree fële foofu moo taxoon ñuy wax Kër Massar lii lépp àll la woon kon bu dëkk di yokku di jël volume ba toll fii mu toll état bi tam da ko war a accompagner ci wàllu infrastructure ba dëkk ba uyoo turam donc il y a 2 ans def nañ ko département waaye bañ koy def département politique moo taxoon ñu def ko ki ko def département dafa yaakaaroon ni dina mun a am ñaari député ñu dem élection yàlla natt ko amul ñaari député waaye booy def ab bërëb département
da ngay fexe ba li mu soxla ci tali soxla ko ci ay hôpitaux soxla ko ci ay écoles soxla ko ci ay infrastructures sociales de base loolu lépp dafa war a ànd ak moom pour mun a uyoo turu département rawatina département boo xam ne mi ngi fii ci biir région Dakar loolu mi ngi ci projet bi nga xam ne moom lañ leen présenté temps yële waaye dinaa wax aussi ci benn point mooy dañuy interpeller ci mbiru marchand ambulant nag régime bu toog rek day doon benn casse-tête ci yow moo tax man dégg ngeen ma temps yële ma dajale yenn marchand ambulant yi nekkoon Colobane woo leen primature ñu ñëw waxtaan ak ñoom dama ca paree dama joxe ay instruction jox ko monsieur le ministre de l'intérieur jox ko le ministre bi nga xam ne moo yor les collectivités territoriales waaye dama bëgg ngeen xam lenn dafa am loo xam ne mbirum commune la du mbirum état central man premier ministre moom président Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne attribution commune la ñun amuñu sañ-sañ nekk sa commune bi doo ko doxalee nii wala di nga ko doxalee nii sauf bu dee nag war naa andi ay problème yoo xam ne mun na am lu mu salfaañe donc dafa am loo xam ne cëru commune yi la dañu nekk ci système boo xam ne décentralisation la mooy dem nañ ba jàpp ni benn état dong mënul toog fële Dakar ne moom mooy décider ci lépp ñu ne kon nañu créer des communes et des conseils départementaux kenn ku ne ñu jox la lenn ci ay attribution transférer yenn attribution gestion des marchés compétence su maire la ak commune yi du compétence su premier ministre ak président de la république waaye teewul man li ma wax maire yi parce que état benn la donte am nañu compétence mais ñoom c'est des représentants de l'état central loolu laay wax sama xarit sama rakk muy le maire Bilal Diatta déggu leen ma rek déggu leen ma rek déggu leen ma moo gën le maire Bilal Diatta jàmbaar la ci combat Pastef daj na ci lu ne pare woon na ci pour joxe ci bakkanam kon mbir mu ne dañ koy teg ci place am c'est pas parce que ci benn poñ am ngeen lu leen neexul ci moom que dañuy contester jàmbaarteem ci li nga xam ne moo ñu andi fii ñu nekk nii ay nit nag bu ñu bokkee dañuy toog di diisoo problème mënul ñàkk ba ci biir kër diggante ay frère diggante papa ak doom dina am problème mais dañuy waxtaan rek kon dama bëgg ngeen déglu bu baax li may wax le maire Bilal Diatta moom lay wax maire yi nekk Sénégal yëpp dañ leen ne problème mu marchand ambulant dafa di problème boo xam ne ñeent lañ ko séq ñeent benn bi mooy commerçant yi nga xam ne dañoo nekk ci marché yor seeni magasin am seen place normale di jaay war a yóbbu seen kër ñoom benn acteur lañ ci ñaareel bi mooy dëkkandoo yi dëkk ci wetu marché yi nga xam ne ñoom it ay riverains lañu te léeg-léeg nañ dem ba bëgg suñu bëggee génn seen kër sax duñu mën a génn ñoom it benn lañ ci commune bi nga xam ne moom moo am compétence bi moom beneen la ci état bi nga xam ne nag ñun ñoo ko représenté di ñeenteel bi mais man li may wax maire yi mooy réew moo xam ne ñi ko yoroon dañ koo yàqeet jël alalu réew mi sànq ko jaay ko waa bitim réew wax sénégalais lu dul dëgg ci bor biñ fi bàyyi ak ci déficit bi nga xam ne moom la ñu war a fexe ba rattrapé ko réew moomu boo ko jotee il faut que nit ñi di doxal tolérance mooy lan ndaw ñii di def marchand ambulant bu ñu amoon leneen du ñu def marchand ambulant kon
nañ leen accompagner ba ci kanam parce que bu dee d'accord naa ni yenn occupation ñi occupé ñun ñëpp xam nañu du yoon dina gêner ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër yi dina gêner ñi nga xam ne ñoo yor seen magasin dina dem ba sax tali bi nit ñi war a daw oto yi war a daw dina ko gêner ba ñi waroon dox ci trottoir yi duñ ko mën dox dañuy wàcc ci tali bi loolu luñ fiy jëlee la tôt ou tard waaye nañ ko def avec des mesures d'accompagnement mooy ñu def ko ndànk-ndànk ba nga xam ne dinañu accompagner nit ñi. moo tax ma ne leen woon lu dul bloqué nañu buntu hôpital buntu poste de santé buntu école ak ñu bloqué ab yoon ba oto mënatul romb ñeent yooyu mënatuñu ko nangu waaye leneen lu dul loolu nañ ci ànd ak tolérance ñu accompagner ndaw ñi ba ci kanam ñun nag en tant que état wax naa leen Dakar président de la République jël na décision que fii nga xam ne moom la CICES nekk actuellement foofu dañ koo bëgg a raser def ko un centre commercial boo xam ne la fay nekk ci capacité war naa mën a jël lu ëpp 10 000 commerçants waaye fii ci Kër Massar génn nañ fi benn terrain boo xam ne def na 13 hectares fas yéene ko def benn centre commercial boo xam ne war naa mën a jël lu bëri ci xale yi nga xam ne ñu ngi commerce. defar nañu plan yi man mii maa recevoir entrepreneur bi defar nañu plan yi te bu soobee nañ lancer travaux yi mais en attendant ñuy def loolu yëpp man li may ñaan maire yi mooy nañu xaw a ànd ak patience ak tolérance parce que xale yi suñu mënul def lii gaal gi la ñuy dem jëli te yéen a ma wax nii du ngeen dem jëlee ci gaal parce que am ngeen yaakaar ci ñun kon lii dinañ ci waxtaan ak maire yëpp nii ñu ko waxee fii noonu lañ ko bëgg a defee ci Sénégal yëpp man nekkoon naa maire Ziguinchor mais bi ma ñëwee dama leen ne lii ngeen def ñu tuddee ko Gowana mooy marché Boucotte bu Ziguinchor dem na ba parking amatu fa may leen lii du yoon mais du ma xëy génne leen fii ma lancé projet pour tabax ñetti marché yu bees marché au poisson marché aux fruits et légumes ak un troisième marché mixte may leen su ma paree nag marché yi dootuma nangu kuy occuper trottoir bi parce que dina am place pour ñëpp dem jël benn cantine kon loolu laa leen di wax loolu la ñu mën a waxtaan ak mairie loolu lañ leen mën a accompagner te dinañ ci taxaw bu soobee yàlla fi may daanelee nag wax ji parce que ñi nga war a dem meeting Guédiawaye te yéen ñëpp gëm naa ni su ngeen jógee fii yéen a ngi dem stade Amadou Barry foofu dinañ ci waxtaan ci li ñu war a def ci pôle bi waaye gars yi 66 000 cartes yu nekk ci préfecture bi te jeunes yi jëlee guñ ko loolu du yoon dem leen ngeen jëli carte électeur yi parce que carte électeur mooy permettre ngeen participer ci combat bi parce que koo xam ne 1 an et demi ci gannaaw yaa ngi woon ci mbedd bi di jàmmaarloog alkaati yi wax dëgg yàlla mën nga mën lu gën a yomb loolu. carte électeur yi parce que c'est important te jour élection bi dans 5 jours wala dans 4 jours li ma bëgg mooy à 7 heures du matin bureau de vote dina fees dell te xam naa ni ambulants yi ñoo fay jiitu ñëpp borom moto Jakarta yi ñoo fay jiitu ñëpp parce que yàqkat yi ñun bi ñu toogee ba léegi 6 mois xam ngeen ñoom ñan la ñuy waxal ambulants yi ak Jakarta yi ñoom seen la ñuy essayer monter contre ñun waaye defe naa Sénégal ñëpp a yeewu kenn gënu leen a xam li xew ci réew mi kenn gënu leen xam fi ñu bëgg a yóbbu réew mi kon fii à Kër Massar nga xam ne mooy premier département de la région de Dakar en termes d'engagement gëm naa ni gën saa gàtt nañ fi am 85%. Kër Massar wane ni Pastef moo ko moom ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah.